du Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf coalition Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi fu ñu jëm ndox amu fa bi l'Observateur nappante ba xuppante baa ngi ne kuru ci seen biir Barthélémy Dias meerum Ndakaaru bokk ci Yewwi Askan Wi l'Observateur ne nañu nekkul ci réew mi waaye fa mu nekk dégg nañu fa mu yëkkati ay kàddu di xamle ne soxlawuñu benn njekk ñaanuñu benn faveur li wér te wóor moo di bu garab yi doon fàq suuf si di jalaa ñoo sax du tee coalition Yewwi Askan Wi dañu bokk ci élection législative yi manifester gi ñu woote suba ci àllarba ji Barthélémy Dias na ñi ngi ciy woo ñëpp ngir ñu dajaloo lànk kandaare seen liste proportionnelle bi ñu bëgg a génnee ci élection législative yi maire Guédiawaye ba woon di Aliou Sall jël ci journal bi ñu ngi woo jeunesse républicaine bi ngir ñu génn taxaw jàmmaar la ak opposition bi Aliou Sall nee na duñu toog di seetaan opposition bi di jaxasi réew mi njiital Afrikajom Center di Alioune Tine di yëglu ci xët mu njëkk l'Observateur nee na li amoon ci réew mi ci weeru mars ba ñu koy waxtaane ak di ko moytu saa su nekk bu ñu moytuwul danañu dundaat lu ko raw ci Sénégal ndax waxi législative yi beneen équation bu ñu l'Observateur xëy tegal moo di Ousmane Sonko mi jiite liste nationale bu Yewwi Askan Wi te seen liste proportionnelle bi ñu invalidé ko laaj bi l'Observateur xëy di laaj moo di ndax photo Ousmane Sonko mooy nekk ci liste yi am déet Sud Quotidien xëy xaatigoon ci ne Sonko ak waa Yewwi Askan Wi génnee nañu leen ci wotey député yi seen liste nationale bi direction générale des élections invalidé woon conseil constitutionnel dëggal na ko conseil constitutionnel mi ko def journal La Tribune mi ngi xëy di laaj ndax waree su ko fee jëlee taal conseil constitutionnel mu lakk ba jeex tàkk ñëpp nuppaloo professeur Amsatou Sow Sidibé ne ñu ci yéenekaay bi lu ëpp tuuru conseil constitutionnel dafa politique ba mu ëpp njaga si la ne ñu ci yéenekaay bi génnee opposition bi ci élection législative yi xàmmee siwu ko ak coup d'état ci démocratie Sénégal waa mouvement Y'en a marre di xam le ne conseil constitutionnel ak li ñu def nañu xam ne dugal nañu réew mi ci guut ak politique goo xam ne xamuñu fan la ñu jëm ak moom réew mi quotidien nañu ñoo ngi jëm suba ci àllarba joo xam ne lu nekk mën naa xew ci réew mi mercredi de tous les dansers opposition bi tënku ci Yewwi Askan Wi nee nañu dañuy manifester suba ci àllarba ji waa Benno Bokk Yaakaar taxaw ne ñoom it dañuy riposter sursoi nañu ak lu ci mën di xew waaye Yewwi Askan Wi nee nañu seen manifester gi ñu bëgg amal suba préfet bu Ndakaaru autorisé ko mu bañ koo autorisé la ñu yamale danañu dajale seenu ñooñ wax ak ñoom Ousmane Sonko Bougane Gueye Dany yi aw yoonu waat élection législative yi li ci direct news gis moo di ñaari jur jàng yi gën a sonal Macky Sall la ñu éliminé élection législative yi ñu jëm journal Life mi ngi ñuy xamale ku nekk ci war a tiit ne muy waa Yewwi di waa Benno Bokk Yaakaar di waa Gëm Sa Bopp ku ci nekk ci ñoom yaa ngi yàbbi ay kàddu yu mel ne xamee ndax weex Barthélémy Dias nañu ci àllarba suba ji ci la ñuy tàmbalee xeex bi ñuy xeex contre troisième mandat ci réew mi Aminata Touré ne ko ci wet go kon waajal leen te xam ne fu ngeen teg seen tànk rek ñu teg fa suñu bos waaye réew mi moom duñu seetaan kenn di fi indi fitna Souleymane Ndiaye secrétaire général bu S2D ne ñu ci journal bi fitna sax moo ci mën a ñàkk ne conseil constitutionnel dogal na li ko yoon may li war ñëpp moo di ñu ànd ci nangu ko ñu nangoo ci aw làmmiñam ba tey moom Souleymane Ndiaye directeur des infrastructures aéroportières muy félicité président Macky Sall ca la mu demoon ci Russie la mu fa doon lijjanti ak la mu fa jële ñu jël soleil national pèlerinage marial bu Popenguine bi jeex démb ci la xëy tey fitna ji ci réew mi corruption bi ci réew mi ñàkk wax dëgg gi ci réew mi yéenekaay bi nee nañu jàngu bi ci réew mi di église bi duut na ca baaraam libération xëy ñu jottali kaddu yu monseigneur Benjamin Ndiaye kaddu yu monseigneur André Gueye ak kaddu yu monseigneur Martin Boucar Tine l'observateur nañu ci 134e pèlerinage marial bu Popenguine jàngu bi féddaliwaat na fa taxawaay bi mu am ci kontar ak ngóor jigéen ci Sénégal ak Rwanda stade yéenekaay nee nañu tey ji la ñuy football mu di max qualification coupe d'Afrique Côte d'Ivoire 2023 yéenekaay bi nañu ginnaaw bi gayndee Sénégal yi wullee waa benn keroog samedi wulde yu métti ñetti bal ci benn ñoom gaynde yooyee ñoo ngay jawali ci kaw Rwanda journal las nañu maxub Sénégal ak Rwanda tey jii ci ngoon la bu 18h jotee maanaam 6h ci ngoon fa ñu koy footballé di ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio direct ci news nee nañu stade ba tàmbali na yàqu xaat pelouse baa ngay cuqatiku tribune ya poussière ba ku fa toog boo jugee sa yére yàqu problème lumière ñëw dooleeku ci gazon bu stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio bi tàmbale yàqu source ab scandale la ko jàppee ba dañu leeralal li ko waral grand bal 2022 gi Youssou Ndour di waajal ca Paris la France l'observateur xëy na ko ci xëtamu njëkk fukki fan ak juróom-ñett ci weeru soin la alerte à Bercy loolee la yéenekaay bi bind ci xëtamu njëkk ba dañu yeggee réunion bu am ci diggante préfecture bu Paris mairie bu Paris ak staff bu Youssou Ndour wàllum kaaraange di sécurité l'observateur nee nañu mooy li gën a fës ci réunion ba yëral waay yëral xam nañu jotali